seen a ngi noonu kii nag moom hi surprise la laa ilaha illallah mook Babacar Seck taala la taala ngoog ak Babacar macha allah waaye daam la ñëpp doon wër kii la ñëpp doon wër ñëpp borom ñaari galon yaa ngi nii moom la ñëpp doon wër macha allah borom États-Unis waaye borom Sénégal borom Thiès ah xew cat warulaa woon dugg Babacar salaamaaleykum. xewu daam bi xewu daam bi cata ma dugg dama ko préparé xëy rek am benn gàllankoor te daam nag sama xarit la nag vraiment quoi ñu koy ñaanal mook soxnaam soosu sëy bi yàlla na ko si suñu borom teg loxo mu barke te dina barke xam nga lu tax daam Baye Fall la waaw ah bon waaw mais daam nu mu def ba gis kooku mbaa interview la ñëwoon loolu la ñuy laaj nag daam léegi. baax na pourtant niñ def kooku yow dinañ la ko def de. est-ce que du yaa ma ko nar a def. c'est pas possible. Oui yow wax nga lu garaaw de sama jabar da lay dóor de daam ma ne la maa waaru man. moom da daa càng fi mu toll nii mënatul wax. Babacar daa càng mais fi mu toll nii yow foo dem dañ la fay fekk si fi mu toll nii borom ñaari galon yi Babacar daa càng en attendant muy réfléchir mën di wax yow ñu nuyu la borom ñaari galon yi ziar nañ la. non maa ngi non Babacar non doy na waar mais maa ngi leen di fay di kontaan loolu nag vraiment Mass maa ngi lay ziar sama xarit bi sama xarit sama lépp quoi man. mais waaw dëgg la waaw mën na nekk yow sama góor nga waaw ndax yaa may jabar mais kontaan naa ci teewaay fi ba pare namoon nag lii jàkkaarloog yéen parce que lii dafa am importance ci ñun ndax yéenay ñun ñooy yéen sans yéen ñun duñ dem sans ñun yéen dem doo leen dem kon nag génnoon nañu ñëwaat war a jàkkaarloo ak média bi waxtaan ak ñoom ci ay anam yoo xam nag yu mucc ayib la tey yu jaar yoon nit yow nag xam naa say question yi ngay tënk nii mais non wóorul ma wuy moom sax wóorul ma wuyu ko ndax moom am na fi lonko. non danga may wuyu. mais naa la wuyu. mais xam nga lenn rek laa bëgg laaj nan nga def ba gis aji nan nga def ba gis aji si interview yi la wala voilà comme dox daje parce que góor nga muy jigéen nan nga ko gisee waaw parce que bëggante bi fan la jóge daal ba tax ñaari galon yi ñëw tey. la aji ni mu def ba gis ma moom. non yow yaa ko njëkk a gis parce que yow yaay takk. dañoo gisante ku nekk ay bët. waaw fan ngeen gisante. yow foo gisee ngay àndal yoo xam dëgg yow foo gisee ngay àndal. man fi may liggéeyee. waaw fi ngay liggéeyee ok aji fi muy liggéeyee lañ daje ci liggéeyukaay bi waaw noonu la demee ñu croisé on s'est croisé waaw fekk yàlla dogaloon na ko moo jur lii tey. léegi jël bi yàgg na kon parce que sama patron yëgu ci woon dara moom daa jékki-jékki rek ñu ne Aïcha. non maanaam jël bi moom. est-ce que yow sax yëgoo ko woon. non kenn yëgu ko. li nga def ci pet nga ko def. moo tax sutura baax sutura moo baax. ndeysaan léegi nag mën nga ñu defal tuuti témoignage lan nga gis ci parce que suñu liggéey bi métier bi dafa metti ñun ñëpp xam nañ ko rawatina boo nekkee jigéen fu nekk ngay dem fu nekk lu nekk ngay gis ku nekk ngay dajeel rawatina nga nekk jigéen boo xamante ni tu es libre noonu laa ko mën a waxee ndax amoo jëkkër amoo dara nan nga def tey ba nga xamante ni jaral na la nga jël ko parce que yow ñëpp xam nañ ni doo quelqu'un nga ci réew mi doo jël def lu ñàkk fayda doo wax lu ñàkk fayda lan moo tax yan qualité nga gis ba tax nga jël aji. maanaam yéen dañ leen a dëkkal foo leen dëkkut ndax dañ naan képp kuy nekk ci métier mi rek naxaa bon te pourtant am na ñu baax ñu ci nekk ndax mënoo dem fenn rek ñëpp bon àdduna moo doxee noonu amaana li ngeen di jigéen nag moom moo waral lool parce que n'importe quelle heure da ngeen di jóg n'importe quelle heure da ngeen dellu seen kër yi bu ko defee nag ñu yaakaar ne yéen ay caaxaankat ngeen te bëri nit ñoo xam tey caaxaan sax nekku seen xel yi ñu baax a ngi seen biir kii ma yàlla boole nag muy aji amaana loolu suñu borom tuddoon na ko démb tey soog a ñëw parce que suñu xamante jiitu na lii kon nag dafa am yëg fi yoo xam ne dañuy gëm yàlla rek xam ne lii yàlla moom moo ko dogal te sama diggante ak moom yàlla la diggante keneen ak keneen yàlla la yàlla nag lu jot mu def te jigéen gu baax la jigéen gu am personnalité daje ku baax ku am personnalité yàlla boole leen kon nag nañ jur doom ju am personnalité ay doom yu am personnalité xam nga maanaam dafa neex nga gis nit bëgg ko au lieu ay caaxaan tax laa jóg nga def fulla ak fayda
parce que boo xoolee góor ñu bëri bëgg nañ ay comme ni ma def de ñaareel bëgg nañ ko mais seen fit yi ñooy fët-fët yi affaire bi du gàllaaj du sëriñ du dara fit rek la parce que tamit jigéen góor mooy kilifaam tey boo demee ba yéen yi nar laa fekk ci la nga ne nga def fulla ak fayda ndax ñun ay jurit lañu suñ diine may nañu ñu am 4 soxna fi mu ne nii nag wax ji dina xaw a doy waar ci ñenn ñi koy déglu ñun ay góor yàlla lañu yaa ngi dégg am nañu droit am 4 soxna man du ma ne benn jabar ci yow laay yem man du ma góor ñooñu déedéet. kon desaan na yeneen jabar. xaw ma lu yàlla def bu yàlla lay desaat na yeneen ñaar damay amaat ñaar ñooñu loolu amul sax ma dem te ñëw loolu ci yàlla la dépendre ci moom la des parce que mooy yàlla xam nga léegi nag dafa am ñoo xam ne fi mu ne boo waxee la dañ naan yii saa waay mi da nga fekk du loolu affaire bi yàlla suñu borom moom moo noppi boo moo waree am ñeent la am kenn mënut dara. léegi man xam nga lan laa bëgg nga wax ma rek nan nga def ba annoncé aaw bi yaa ngi jël ñaareel. non wax ko jox takku dënn wala. non wax ko takku tànk sax jox naa ko. yow yaa ko annoncé wala sa xarit parce que ñu bëri noonu la ñuy def. non man maa ko wax man góor naa nag du ma jigéen. da nga dem ba ci moom nga ne ko lan. tey dara damay takk soxna loolu wàññiwul dara tey jii bu fekkee moom ku la bëgg la dina toog sëyal la bu dul dara am na yoo xam ne du dara lu dul bokk wërsëg. léegi yow expliqué ma nan nga ko defee da nga ko fekk ci kawlal bi ci waañ bi muy añ wala muy nga dem yóbbu ko muy doxantu résumé rek yow résumé. non résumé boobu moom nag mooy doy waar su ma lay expliqué day compliqué li ma la mën a xamal daal mooy man maa ko waxal sama bopp yónniwu ma kenn. macha allah yaa ngi dégg bu keneen waree ñëwit aji seen xarit bi man maa koy waxal sama bopp man du ma yebal kenn ci lenn non dëgg la parce que tamit man ma wax la benn affaire am na yenn yoo xam ne bu fekkee yow góor mënoo ko wala amoo fitam demal nga takk sër nga jël sa jabar nga jox ko jiin mu sol. léegi aji moom jàppal ni tëj na moom bu ko tëjee moom doo amaat beneen tëj na buntu yëpp ñaareel yi ñooy tëj buntu yëpp. fekk ñëw tëjul aji di tëj. non ñaareel mooy tëj. fii daal naa la xamal benn affaire neewuñu dañuy takkaat de ne waxuñu ko de mais dama ne bu ko yàlla dogalee ñu war ko am dañ koy amaat man daal loolu laa wax man mais daal xam naa ni pour l'instant moom maa ngi toog daaj jàpp sama ñaambur. comme maa ngi sama jàmm. d'accord lan nga ñuy wax ci ki nga xam ne mooy Pagaye mi nga fekk si tey. waaw Pagaye sama xarit la Pagaye sama nit la Pagaye sama genn wàll la ndax doon na nit koo xam dafa am fu ma teg doon nit ku yaru nit ku baax ku am personnalité ku gëm boppam ba pare am ambition looloo waral nag maanaam muy jël yenn engagement yi parce que tey mënoon nañu cell jàpp ñaamburam di organiser sa koñ yeeg rukk yi mais à tout moment yaa ngi gis Pagaye mi ngi ci affaire yi di daw. muy metti muy daw muy metti muy daw mu doon koo xam ne ku jar a jàppale la doon nit ku baax nag ba pare nekk ci milieu ba pare wane fulla ak fayda xam li muy def mën koo pare di ko def ci anam ya mu waree kon kii ku mu woo war nga jóg ku mu woo sax war nga jóg ñëw woy si ko parce que moom noonu la mel moo ni toll daal moom dañuy ñaan yàlla nag yàlla suturaal ko defal ko jàmm ak tawfeex ba yëf yi mu tey mu réussir ba mu maanaam ba dépassé ko yàlla mën na ko te leneen lu muy duggaat rek lu dul lii parce que Pagaye du Pagaye yu Sorano kese Pagaye dafa war a wër àdduna Pagaye dafa war a tëgg ci saal yu mag yi parce que gëm-gëm la am man loolu laa gis ci moom gëm-gëm googu laa gis ci moom ak bëgg bi kon nag kii kon ku ko jàppale mu dem te it yéen it gis naa yéen a ngi jàpp ci liggéey bi waxuma la Pagaye kese artistes yëpp yéen journaliste ñun war nañ leen sax def benn duo def benn kii boo xam ne yéen la ñuy way ñun artistes yëpp dajaloo way leen parce que tamit ñun fu ñu xewle non si non def wala lu jot yomb gis nga ne aji jotee ba mu gis nga ba mu jotee ba way ba. kon way bi ñu xaar mu jot ba way ba. damaa bëgg nga ñëw tuuti ci actualité bi. mooy parce que gis nañ ni. depuis boobu ba tey. États-Unis lañ lay gis nga nekk. léegi doo nitu fii li nit ñi Sénégalais yi naan du ma nitu fii. léegi nitu États-Unis nga. mais gis nañ ni boobu ba tey liy xewul États-Unis ci film yeeg yooyu muy raye bi muy am Sénégal dégg nga rayu Aziz Dabala bi. non man Sénégal man dama ko mënti la calculer ndax li amul woon rek ay am léegi. léegi nit ñi dañoo am fit te xam lu leen jox fit boobu. xam nga maanaam gis nit xam nga yeneen yoo war a mën a xalaat te def ci sam réew lu dul di agressé wala agression dafa doy waar da nga gis ku gàddu benn pochette nga bëgg a jël pochette bi yaa ngi dégg nga ñëw mu jaral la nga jël bakkanam ndax pochette boobu te xamoo ni yow pochette boobu xam yor am na dara wala déet en plus ñi agressé ñu bëri tamit maanaam gis nga daw baraw ci ngóore la bokk am na yoo xam ne bu risqué parce que yow li ñu jël ci yow yaa ko mën a am jox leen nga dem nga wutiwaat ko ndax yàlla jeexul mais ñi agressé tamit war nañoo bàyyi nit ñeeg seen wërsëg gu ñu yor ñoom ñu dem liggéeyi ji parce que ay ponkal yu dara jotul ngay gis te kuñ ci jàpp tey nit ku maanaam mbokk sa mbokk mën na fa ñëw yërëm ko jàppale ko sara ko jóobu la ci kaso bi ñi ñaar intervention ñu génn la nga demaat sa yoon
yooyu moo war a jeex Sénégal réewum teraanga la ak mën gan mais léegi agression bi yàq na ko soxor gi léegi da ngay toog sa xol di tàng te kenn defu la dara gis nga Sénégal a ngi nii boobu ba léegi ba mu tàngee ba tey féexul nit ñaa ngi bëgg a dee ndax xol yu bon yi la liggéeyante bi sele ba yoon boo dem fekk fa nen guro puso ñu ca jam ak ay sondel kuy sarax taaliba ginaar jël ginaar ga tari saar bu ne wëndeel ko sa bopp bi ba ginaar gay miir nga jox ko xale ba balaa xale ba ja àgg daara ja ginaar ga médd boo demee médd ngay lekk yooyu ñoo war a jóg fii ay liggéey kii tas diggante maas di ànd ak kii nga jël ko dem yàq seen diggante ñu féewaloo xuloo mi ngi def taasu mi ngi rimé mais xamoon nga Nabou Leye waaw xam naa ko mais nag nan nga ko déggee par rapport ak histoire bi ci 2 meurtres yi ñu naan bokk na ceeg bokk ci jàpp nañ ko may nañ ko liberté provisoire ñii mer ñii ne waruñu ko woon bàyyi mi ngi ci risque nan nga déggee noo ko mën a décrire. non xam nga problème yooyu maanaam man du ma ci mën a sori ndax dama ko fekkoon ma fekk ma fi sax man fële laa toll di dégg rumeur yi rek xam nga rumeur moo mënoo cee wax dara loo xamul wax dëgg yàlla li may ñaan daal yàlla mooy suñu borom suturaal ñu yenn yi ñaaw yi am yàlla musul ñu ci parce que réew mii di réew yooyu mais gis nga Sénégal gi war nañ ci jugaat war nañ ko xoolaat nee naa dëkk bi lañu war a samp perfusion au lieu de nit ñi ñu samp leen perfusion ñu samp réew mi perfusion dëkk bi perfuser dëkk ba dëkk bi wér nit ñi mën a wér parce que malade mental kenn du ko tegal instrumental fi ne nii nag xoola yàlla na ñëpp am jàmm man daal fi ne maa ngi sama jàmm nga sama temps. gis nañ ko doo nitu fii mais yow après da ngay ñëw incha allah wala ñun dinañ fa ñëw déplacé wu ñëw plateau ñu waxtaan. jaajëf. jaajëf.